dali na jàmm ñu ànd xëy yër yéenekaay yi nga xam ne moom la ñu xëyandoo yéenekaay gi di réew mi quotidien xëy génne ñu réew mi yóbbu ñu ca réewum Libi ndax Libi googee dafa am ab sénégalais bu tudd Abdoulaye Baldé dañu ko fa rey bu ñaaw a ñaaw ba pare nag daal di ko fay suula bi ñu ko reyee moom Abdoulaye Baldé ay mbokkam dañoo bëggoon ñu andi ko ci réewum Sénégal waaye nag mbokkam yooyu lenn lu nekk def nañu ko maanaam sottiwul ba ñu mujj daal di ko fay suul te moo ne mbokkam yooyu nag jamono ji mer nañu ba maara day taali ndax nee nañu état bu Sénégal dasee wane ak yaacaaral gu mag la si wane rawati nag muy Sarr mi nga xam ne moom lañ dénk sénégalais yi nekk bitim réew ak Amadou Ba mi ñu dénk mbirum affaires étrangères mbokki Abdoulaye Baldé mi nga xam ne moom lañ rey sa diwaanu Libi ñoom daal en tout cas jamono ji mer nañ ba maara day taali ndax ñoom nee nañu seen mbokk rey nañ ko fa ci rey bu ñaaw ba pare nag daal di ko fay suul yéen kaay gi di réew mi quotidien nee na mbir mi ni nga xam ne moom la demee Abdoulaye Baldé mi ñu rey di ab sénégalais doon jaay essence ci benn station Piccog Mballo ak benn client bi génn ak fetalam dóor ko ay bal ba xolam sedd yéen kaay gi di 24 heures ñu xëy fekk fa taskatu xabaar bii di Momar Jong nee na li nga xamante ne état bu Sénégal wax na ko ci lu jëm ci wàllu mbënd mi ak 764 milliards yi bëri na ci loo xamante ne ay kàcc la état bu Sénégal am na ci loo xam ne waxul dëgg askanu Sénégal ndax xaalis bi nga xamante ni wax na ne moom la génne at mu jot waroon nañoo def ab rapport waaye Macky Sall fii la taxaw askanu Sénégal gi yëpp di ko gis muy wax ne saafara na jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci mbënd mi yéen kaay gi di Sud Quotidien ñu fekkaat ko fa moom taskatu xabaar bi di Momar Jong nee na Macky Sall jamono ji parewul sax maanaam ngir saafara li nga xam ne mooy jafe-jafe mbënd yi ci réewum Sénégal yéen kaay gi di Rewmi Quotidien ñu xëy fekk fa Abdou Khafour Touré moom daal nay wax ci lu jëm ci wàllu mbënd mi nga xamante ni tax na opposition bi ñoom ñëpp ñu daal di jóg daal di jawali fi nga xam ne mooy ca banlieue bu Ndakaaru ngir nag massawu ñi nga xam ne ñoo am ay jafe-jafe ña Abdou Khafour Touré nee na ñi nga xamante ni maanaam ñooy opposition bu Sénégal nu ñaaw a ñaaw la ñu doxalee ci mbënd mi ndax nag li ñu leen doon xaar daal maanaam ñu jël ay matériel yóbbu fi nga xam ne mooy sa banlieue ba dimbale askan wi nga xam ne ñoo sa loru waaye nag opposition bi defuñu ko daal ñoom ñëpp ñaaj nañ dem sa banlieue ba yóbbu fa kese ay discours maanaam dañ faa nekk di ŋàññi Macky Sall te Abdou Khafour Touré nee na opposition bi fi ñu leen doon xaar ak croissance bii nga xam ne am nay jafe-jafe ak crise économique bi am ngir Covid 19 bi dañu doon xaar opposition bi joxe ay proposition waaye nag jamono ji daal ñoom ñoo ngi mel ni ay tan ci banlieue bu Ndakaaru yéen kaay gi délibération xëy di ñu xamal naan ñu inondation yi nga xam ne tax na ñu bëri ci askanu Sénégal am ay jafe-jafe tax na ñi nga xam ne ñooy way politique yi commencé seenub campagne maanaam dañu koy politiser yéen kaay gi di Rewmi Quotidien ñu xëy fekk fa Assane Samb moom jàpp na ne dialogue politique bi amul benn sens ndax waroon nañ faa waxtaane li nga xam ne mooy fonds politique yi nga xam ne dañu koy jox njiitu réew mi jox ko yenn institution yi te xaalis bu takku la te kenn du ko contrôler Assane Samb nee na loolee waroon nañu koo waxtaane ci li nga xam ne mooy dialogue politique bi ndax sénégalais yu bari ñoo ngi koy ŋàññi xaalis boo xam ne kenn xamul fan la dugg te xaalis boobee sax waroon nañ koo jëfandikoo ci Covid 19 bi wala inondation yi waaye dégguñu benn yoon ñu ne jël nañ ci fonds politique yi saafara ko jafe-jafe yi nga xam ne askanu Sénégal ñoo ngi koy dund yéen kaay gii di Vox Populi xëy di ñu xamal naan ñu waa Linguère ak taw yi am na ñeenti nit ñoo xam ne faatu nañ sa yéen kaay gii di waa Grand Place xëy di ñu xamal naan ñu askan wi yeewoo ci Rufisque maanaam Tëngéej mer nañu ba maara détail yi sonn nañ tay nañ damm nañ dee nañ ci ki nga xam ne mooy Macky Sall askanu Tëngéej ñoom sax daat nañ ñuy wax ne li ñuy sàkku daal mooy Macky Sall wax leen maanaam lan la ko askanu Tëngéej def bu ko Macky Sall waxee ñoom ne nañ pare nañ sax ngir doxum ñaxtu ngir baalu Macky Sall askanu Tëngéej nee nañu amul benn projet boo xam ne état bu Sénégal daal dina ko fay def yéen kaay gii di 24 heures mu xëy di ñu xamal naan ñu sëriñu daara yi doon nañu janoo ak taskatu xabaar yi waaye nag mer nañu loola li nga xam ne moo leen merloo mooy daara yi nga xam ne dañu ko tëcc te ki ko tëcc di Ndeye Saly Diop Dieng mi nga xam ne moom lañ dénk njaboot gi loolee moo tax sëriñu daara yi di sàkku ci état bu Sénégal mu daal di dakkal tojaange giraawaali yi nga xam ne moom lay état bu Sénégal nekkee sëriñu daara yi nee nañu état bu Sénégal dafay agressé daara te nag ñoom ñoo ngi sàkku daal maanaam daara yi nga xam ne tëj nañu ko ñu daat leen di tijji yéen kaay gii di Vox Populi xëy di ñu xamal lan ñu secteur informel bi Covid 19 tax na ñi nga xam ne ñoo si doon yëngu torox ba maara détail yi jamono ji amatuñu lenn Alla Dieng mi nga xam ne moo nekk secrétaire exécutif bi UNACOIS Yeesal daat nay wax ne Sénégal suñu modèle économique bi war nañu koo sensé professeur Mounirou Ndiaye deb économiste nee na Sénégal lu toll ci téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn junni ci ay nit ñàkk nañu seen liggéey yéen kaay gii de Libération xëy di ñu xamal lan ñu aéroport international Blaise Diagne jàpp nañ fa ab terroriste allemand Guinée Bissau wala jóge ñëwoon Sénégal bëgg jaare Sénégal dem Kenya yéen kaay gi di Source A xëy génn ñu Dakar yóbbu ñu département bu Mbacké ci commune bu ñuy wax commune bu Ndioumane foofee nag ña nga xam ne ñoo fa yeewoo di askan wa yemb yi ñoo leen sonal ay yemb ñoo fa rey lu toll ci fukk ak juróom ci ay bëy gaañ fa ñu baree bari journal bi nee na service ministère bi ñu dénk wàllum élevage bi ñu leen woowee yéex nañoo ñëw loola yéen kaay gi nee na mujj nañoo ñëw waaye nag rëyu ñu yemb yi dañu leen doon capturer ndax yemb yi dañu leen a protéger maanaam ni ñu protéger
protéger kéwél yi noonee la ñu protéger yemb yi yéenekaay gi di sunu làmb combat bi nga xam ne tëgg nañ ko mu dox diggante Tapha Tine ak Boy Niang 2 combat bi soo moytuwulee si yàqu la jëm yéenekaay gi dee sat xëy di ñu xamal naa ñu góolub Sénégal bii di Edouard Mendy def na visite médicale ca Chelsea jamono ji lépp yemb na